toj na nen moom Bébé Diène toj na nen bo ca boori tànk Baye Mandione yo Baye Mandione a ngi koy fomp ndànk-ndànk ndeysaan sereinement dëgg na ay tànkam Baye Mandione nu muy bëree tey moo jaaxal ñëpp ndeysaan nu muy bëree xale bi dafa lëj di leen fàttali ne Baye Mandione ndeysaan bëree naag ku ne ndaanaan bu ñu fiy soo Baye Mandione bëree naag yow Baye Mandione bëree naag Papa Sow bëree naag ki nga xamante ne mooy Boy Niang Baye Mandione bëree naag Modou Lo ndeysaan le roi des arènes Bébé Diène da ngay passé examen ndeysaan da la tàllal loxo may la sens tey nu muy demee arbitre baa ngi wax ak ñoom tey bii combat lu ne mën naa am Baye Mandione Bébé Diène moo fi bëreeg Fourrière daan ko Bébé Diène moo fi bëreeg Gàkku doo barki dem moo Njaay ndeysaan daan ko par avertissement gannaaw ba mu toogee lu yàgg bërewul jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Baye Mandione laayeen bi ndeysaan borom caaro yi am na lu xew ci baaba mooy Kayre am na lu ñuy wax ak moom pour mu génnee ko génnee na ko ca mbuus ba dugalaat na ko fa teg na ko lu arbitre di wax say juge pare nañu Bébé Diène tibb suuf Baye Mandione nee na pare na arbitre ba sifflé na Baye Mandione demee wet Bébé Diène a ngi longoog moom aca buur ñëw na Bébé Diène ñooxu na Baye Mandione combat rapproché la indi ndeysaan Baye Mandione Bébé Diène ñoo ngay leewtoo ñoom ñaar Baye Mandione Bébé Diène ñoo ngay leew jàppantey baaraam Baye Mandione faxas ko mu daal di bàyyiwaat cey gonek Medina bi tey jàkkaarloog Baye Mandione borom Parcelles borom Caaroy astafirullah demee na wet nangu wut a taxaw Bébé Diène a ngi déplacé Baye Mandione Bébé Diène a ngi déplacé Baye Mandione taxaw nañu loxo yaa ngi laale Bébé Diène Baye Mandione damantey baaraam bàyyante Bébé Diène méb na waaye demul Baye Mandione seere na lamba taake ya Bébé Diène seere ay bosam yëngal boppa ñoom ñaar ña ngay leew Baye Mandione Bébé Diène Bébé Diène dagg na leew tooba dellu si waat ci digg géew bi Baye Mandione yàkkamtiwul dara dafa mel ni ndeysaan ñëwaat nañ ba ci digg géew ba ràcc tànk ya leweto damantey baaraam Bébé Diène Baye Mandione ña ngay leew kurpeñ jógagul congo amagul round d'observation la ñu toll ñoom ñaar ña ngay leewtoo Bébé Diène Baye Mandione ñoom ñëpp taxaw nañu dagg leewtoo ba ku ci nekk di seere cey lamba taake ay waay mbaa du dóor mu daanu mbaa dóor mu nelaw Bébé Diène ràcc na tànk ya Baye Mandione ndeysaan cey bi combat lañ doon wax ndeysaan ginnaaw la féetee fi mu ne nii les réalités ndeysaan mooy li xew ci digg géew bi réalité combat bi mooy li xew ci digg géew bi la nga waxoon ci ginnaaw ak la nga foogoon lépp amatul sens ndeysaan arbitre bi coupé na combat ba nee na leen kaay leen nga yaakaar ko buur Bébé Diène wàcc na day dem cokkaas na ko daa bëgg mu fayu ndeysaan mu jiwaloog moom Bébé Diène déclenché na les hostilités Baye Mandione ne tekki Bébé Diène dugg na ci garde gi cokkaas di ko xaar pour mu ñëw Baye Mandione réagirul Bébé Diène cokkaasaat na Baye Mandione réagir Bébé Diène daw na jël Baye Mandione kar na ko Bébé Diène jàpp na Baye Mandione attention Bébé Diène jàpp na Baye Mandione jàpp na mu ngi koy way Bébé Diène a ngi bëre ak Baye Mandione war na ko ndombo kal na ko Bébé Diène Baye Mandione génn na ca Bébé Diène a ngay bëre ca suuf faxaat na ko mu bañ mu daw war ko ndombo tuur na ko Bébé Diène daan na Baye Mandione la ilaha illallah Bébé Diène daan na Baye Mandione daan na Baye Mandione da ko fax mu bañ mu tuur ko sotti ko ci suuf mu dëpp Bébé Diène daan na Baye Mandione jël bu amul benn warante kii arrêté bëre ci suuf faxaat na ko mu bañ
mu daw wër ko ndombo tourné ko